wallahi summa ko wallahi imma abdallahi rasulin nabi wallahi summa ko wallahi ibnu abdallahi rasulin nabi wallahi summa ko wallahi imma abdallahi rasulin nabi wallahi summa ko wallahi ibnu abdallahi rasulin nabi ku ne yàlla jox la yàlla ngay jëndee jaamu yàlla teel bakkan du morom wallahi summa ko wallahi ibnu abdallahi rasulin nabi ku ne yàlla jox la yàlla ngay jëndee jaamu yàlla teel bakkan du morom wallahi summa ko wallahi ibnu abdallahi rasulin nabi waay womal bàyyi ko gannaaw lu waay ñeele bàyyi ko gannaaw wallahi summa ko wallahi ibnu abdallahi rasulin nabi lamun xada yadamun xada gaañu déggati ko nelaw ba yanda wallahi summa ko wallahi ibnu abdallahi rasulin nabi ajana de jaay ku jënde amoon jeew yàlla jee ku nu cay wala wallahi summa ko wallahi alhamdulillahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu mbokki jullit yi mbokki ami internet yi nga xamante ni ñoo baaxoo ak a topp Pape Niang assistance sociale ndimbal ak yërmande def te yàlla rek a tax noo ko wootee kaay leen jox ma seen alal ma defal leen ko fi yàlla gërëm ngeen am ci fayug yàlla àdduna am ci fayug yàlla ëllëg yomal xiyaamatul akbaru man Pape Niang dama sacrifier sama dund gépp ngir lan ngir nekkinu ak dundinu néew ji doole yi ñu yëg seen bopp ni ñoom ci Sénégal la ñu bokk ndax tey bi nga xamante ni koor gi tàmbali na ak léegi li nga xamante ni dajale naa ko ci bonne volonté yi jébbal ko ñi nga xamante ni mooy néew ji doole yi mi ngi toll ci téeméeri saaku ceeb ak juróom-ñaar fukk ak juróom muy ay saaku ceeb parfumé 25 kilos ñi nga xamante ni ñoo ci jàpp ba loolu yemb dinaa ñëw léegi ci ñoom kenn ku ci nekk li nga xamante ni joxe nañ ko ci lu tolloog ay butéel 5 litres diwliñ moom tamit mi ngi toll ni téeméer ak juróom fukk ak juróomi butéelu diwliñ grosu suukar yi bari na ba mënuñu koo wàññ beurre bi chocolat bi ba noppi nag képp koo xamante ni jébbal nañ la li nga xamante ni moom moo di xéewal googu daañu ci teg ñeenti junni ñii wërsëg yamul ñii ñu tegal leen ci ñaari junni wërsëg yamul ba tey ñii ñu tegal leen ci junni waaye nag képp koo xamante ni jébbaloon nañ la xéewal ci biir koor gi ndax ñun ñoo ko woote koor gi social yërmande kese la ak bonne volonté yi ñëppay ndogu te képp ku ndogu nag yaa ngi xaar li nga xamante ni mooy korité moo tax initiative bi ñu jël bëgg nañ képp ku nekk daal di gis boppam ci liggéey bi te yàlla rek tax loolooy tax ñëpp ñi nga xamante ni joxoon nañ leen xéewal ci biir koor gi ñooñee korité gi duñ leen jox xéewal am na ñeneen ñoo xamante ni ñoom it foog ñu gis seen bopp ci liggéey bi nga xamante ni assistance bu jàmbaare bii ñu ngi koy amal état ba léegi gëstuwuñu ba léegi bonne volonté yi rek ñoom ñoo ciy nekk ñuy yëkkati seen i dërëm seen i ñaar dërëm seen i fukki dërëm di ma ko jox ma di ko dajale ba mu doon ay millions aka ma koo mënoon a jël def ko ci sama bopp waaye ëllëg yomal xiyam du ma fa tekki dara bu yàlla di teral nit ñi dina ma boole ci ñi nga xamante ni dina leen mbugal te adduna bii ñu nekk lu fi waay liggéey tamit na nga xam ni boo fekkente ni boole woo ca yàlla fii ci àdduna lay yem maa ngi ànd ak wax dëgg yàlla fii ci daral bi nga xamante ni moom moo di Fora képp koo xamante ni bëgg nga ay nag yu baax bëgg nga liggéey bu rafet ñëwal fii ci daralu Fora fii ci daralu Fora ay nag yu baax a ngi fi sama rakk ji nga xamante ni mooy Baye Sawru moo génne ci sama xel ndax damaa waroon a dem fële nga xamante ni moom moo di croisement Ngunjaan ngir jëndi fa ay nag waaye xel du doy mu ne ma Baye Pape li ngay demee croisement Ngunjaan di jënd ay nag war a fay transport war a jël oto ndeem sa oto daa paan moteur ba tey oto baa nga taxaw garage ndeem loolu lépp am na ci tee ngaa yam fii ci Fora mën nga faa am nag yoo xamante ni boo demee croisement Ngunjaan sax doo ko am moo tax xel du doy bi ma waxee loolu ma xam ni lii kat wax na ko waaye kàddu yi kilifa la ma topp ay kàddoom waaye bi ma ñëwee fii ci daralu Fora bi gis naa fi lu kawe sama njot wax dëgg yàlla kan lay sant njëkk ci liggéey bu rafet bii ki nga xamante ni lu ji njaaga mooy njaag tey su ma demee ba korité may tëral ay nagi nag mi ngi bàyyeekoo ci ki nga xamante ni moom mooy soxna Ndeye Fatou Diop Greensboro North Carolina moom laa ci àndaloon 2020 àndaat ceeg moom 2021 ànd ak moom 2022 àndaat ak moom 2023 kon liggéey bi bu yaatoo ba yegg si fii
bay nga ci waar wu ama am solo mag sama dundal ba say may di baawaan weetuñu ci lan moo tax lu baax des koy fësal ndax dafa am solo lu baax boo ko fësalee yow di nga tax ki bëggoon a def lu bon bu yamee ci lu baax loolu ngay def yàlla mën na koo yedd mu daal di wëññeeku ci lu bon lim naroon a def jéem a roy jëf ji nga xamante ni moom la soxna Ndeye Fatou Diop jàngale ci àdduna bi wërngal këpp su ko neexoon mu ni man maa ngi Amérique sama yoon nekkul ci Sénégal waaye deful loolu guddeeg bëccëg suba ngoon mi ngi ci aajooy jaami yàlla yi te yàlla rek tax waaye ren liggéey bi gën a yaatu ak ñi nga xamante ni mooy waa groupe def te yàlla rek tax ànd taxawu ñu wéré di Cincinnati Ohio ma jiital ci ki nga xamante ni mooy jëwriñu bërëb boobu noonu di Serigne Moustapha Kébé teg ci ki nga xamante ni moom moo di soxna Bintu Diouf Cincinnati Ohio ñoom soxna Thioyo Fall ñoom soxna Ami Bokum ak képp koo xamante ni yaa ngi ci groupe boobu dama ni 2021 àndoon nañu ak Pape Niang jëndoon lu tollook 20 saaku ceeb parfumé ak juróom ba noppi teg ci 20 butéelu 5 litres diwliñ yamuñu ca waaye ñu yëkkati ravitaillement bu nekk ñu teg ca li nga xamante ni moom moo di 5000 francs ndeem dañuy liggéeyal yàlla bu dee dëgg la liggéeyal yàlla du am tànki ginnaaw ndeem da ngay liggéeyal yàlla rek te yàlla tax tànki kanam rek la jëm la sama sang bu tedd ba Mawlana Cheikh Moussa Cissé Njambe borom daaru wax ni kanam rek la jëm fii ak yaa ngi ci dëgg fii ak yaa ngi ci njub fii ak yàlla rek a tax ngay def ci loo dugal sa loxo suñu borom moo koy jàppale accompagner la ba loolu noonu amee réussite wax dëgg yàlla ma leen di sant ñu ànd ak man ci 2022 defati lu gën a pire loolu yëkkati 30 saaku ceeb 25 kilos parfumé boole ci 30 bouteilles 5 litres diwliñ ba noppi boole ci li nga xamante ni moom moo di 300 000 francs teg ko ci kuñ jox ravitaillement tegal la ci ñaari junni ñu ni ndem dañuy liggéeyal yàlla te yàlla rek tax kon war naa mën a gën a yokku ci li nga xamante ni moom moo di koor gi social 2023 koor gi social 2023 ak waa Cincinnati Ohio ñu yëkkati lu tollook 40 saaku ceeb parfumé 25 kilos 40 bouteilles 5 litres diwliñ ba noppi teg ca 240 000 ba noppi daal di jënd yëkkati 600 000 francs jox ma ko ma jënd ko nag bi ngeen gis nii ci ginnaaw waa Cincinnati Ohio ñoom ñoo def liggéey bu rafet bii waa Cincinnati Ohio ñoom ñoo taxawaay bu rafet bii nekkul leen bitim réew fàtte seen réew Sénégal yéen a ngi jàppale Pape Niang ci liggéey bi nga xamante ni ñu ngi koy amal waaye yamuma ci waa groupe boobu nga xamante ni mooy an taxaw ñu wéré di Cincinnati Ohio waaye ba tey groupe bi nga xamante ni mooy groupe def te yàlla rek tax Michigan néew na lool ngeen gis ma dem ci kaa te gisul leen ñoom seen ñaq jiitu ca muy ki nga xamante ni mooy jàmbaari Michigan di ki nga xamante ni mooy ànd ak ay xaritam ñu yor salon bu mag foofu ca Michigan muy soxna Ndeye Aminata Tall ñu gën koo xam ci soxna Ndeye Tall weetu ca ànd na ca ki nga xamante ni mooy mama Ancu ànd na ceeg mama Tabaski Diop ànd na ceeg mama Maripam ànd na ceeg ñu baree bari ñoom tamit lépp lu ngeen gis mu nekk soble wala pomme de terre wala lépp luy taaral bis bi ñoom ñooy ñu ko jaayante waaye ba tey am na ñoo xamante ni teg nañ Pape Niang loxo waaye bëgguñu ku leen tudd mukk ñooñu laa tuddee les bonnes volontés ñi nga xamante ni du ñu sonn du ñu tàyyi du ñu bàyyi Pape Niang day xëy bis bu yàlla sàkk mosuñoo découragé mosuñoo deltu ginnaaw mosuñoo reculer mosuñu maa laaj liñ la joxoon fan nga ko dugal mosuñu maa laaj liñ la joxoon indil ñu compte rendu ndax ñoom xam nañ li ñuy def yàlla suñu borom rek moom moo tax ñu di ko def waaye ren nag mu gën a yaatu gën a yokku ki nga xamante ni waa fondation Soxna Bali Muntaxa Mbàkke Basiru sang bi yàlla na sa jàmm yàgg mu gis liggéey bi nga xamante ni Pape Niang mi ngi ci ànd ak ay ñoñom di ko def tax mu woolu ma dem ba Touba mu yëkkati lu toll 80 saaku ceeb parfumé 25 kilos ba noppi yëkkati 1 million teg ko ci sama loxo boole kook ay accessoires boole na ca ay vermicelle boole ca ay couscous boole ca ay tàndarma boole ca ay sunguf meew boole ca ay tàngal feddali yéeneem ci liggéey bii nga xamante ni moom la Pape Niang social di amal di ko def jamono bu nekk waaye waa fondation Soxna Bali maa ngi leen di ñaanal nii ngeen ma tegee loxo ci at mii yàlla na leen ko yàlla tegee loxo ba abadan yaa ngi def social bu la neexoon nga ni may soxna xalif général kullu murit su ma neexee damay toog rek lépp di ma fekk si waaye lépp loo am sang bu tedd bi bokk nga kook jaami yàlla yi bërki démb nga teg lu tolloog 5000 saaku ceeb parfumé boole kook mbooleem ravitaillement xool ñi nga xamante ni ñooy néew ji doole yi teg ko ci seen loxo jàppalee leen ko dimbalee leen ko te yàlla rek tax ki ma gën ki ma jàpp ni
moo ma gën ci kaw suuf mooy ki ma gën a nangoo sonn ci jaami yàlla yi kaay leen ngeen jël seen alal ngeen tog ko ci loxo Pape Niang ma barkeelal leen seen alal defal leen ko fi yàlla gërëm adduna liggéey bi liggéeyu tay la waaye fay ëllëg yomal xiyaamatul akbaru la àndoon naa ci daaw ak ñoom Baye Sawru àndoon naa ci daaw ak ñoom yaa Adama àndoon naa ci daaw ak ñoom Baye Ahmed Sougou àndoon naa ci daaw ak ñoom Baye Pape ñi nga xamante ni ñoom lay àndal guddeeg bëccëg suba ak ngoon amuñu salaire xoolal li ma génne ci korite gi ëpp na daanaka juróom benn million sama oto panne moteur bi di jar 800 000 mënuma koo jënd waaye xool leen ni Pape Niang adduna taxu koo jóg li ma ñor mooy ëllëg yomal xiyaam te alal ji jaami yàlla yi di yëkkati di ma ko jox loolu bu jëmoon ci man ma jënd oto bu bees waaye jëmul ci man dañ ma koo jox ni ma Pape Niang defal ñu ko fi yàlla gërëm moo tax tey laal leen koy defal fi yàlla gërëm ba ngeen di ko yëg fa ngeen toog seen xol yi di bànneexu di neex ngeen ciy am fayug yàlla adduna di ci am fayug yàlla ëllëg yomal xiyaam lépp li ngeen ma jox su leen ko yàlla di fay yàlla bu ci ordonnance génn yàlla bu ci accident génn yàlla bu ci musiba génn yàlla bu ci balaa génn te képp ku mu fekkoon nga tëdd yàlla na yàlla fëgg sa bopp ngir barkeeb liggéey bu rëy bii nga def te yàlla fay la ko bu ñu eggee fële ñu jébbal Baye Sawru kàddu gi comme at bu yàlla sàkk ni mu koy defee ci kàllaama bi waa an taxawu ñu Wéridi TV namm nañ kàddoom waa an taxawu ñu Wéridi TV namm nañ jëmmi Baye Sawru ànd ak assistance bi ma àndal ca kaw ca kanam ak néew ji doole yi ñëpp nañ xam ni ay jaami la yàlla lañ comme jaami yàlla. wallaay suma ko wallaay imma abdalaay rasuli nabi. wallaay wallaay suma ko wallaay ibnu abdalaay rasuli nabi. laay wallaay suma ko wallaay imma abdalaay rasuli nabi. wallaay wallaay suma ko wallaay ibnu abdalaay rasuli nabi. ku ne yàlla jox la yàlla ngay jëndee jaamu yàlla teel bakkan du morom. wallaay wallaay suma ko wallaay ibnu abdalaay rasuli nabi. ku ne yàlla jox la yàlla ngay jëndee jaamu yàlla teel bakkan du morom. wallaay wallaay suma ko wallaay ibnu abdalaay rasuli nabi. waay womal bàyyi ko gannaaw lu waay ñëwee bàyyi ko gannaaw. wallaay wallaay suma ko wallaay ibnu abdalaay rasuli nabi. lamun xado yadamun xado gaañu déggati ko nelaw ba yanda. wallaay wallaay suma ko wallaay ibnu abdalaay rasuli nabi. ajama de jaay kuy jënd amoon jeew yàlla jee kunu cay wala. wallaay wallaay suma ko wallaay. kunu cay wala. wallaay wallaay suma ko wallaay ibnu abdalaay rasuli nabi. gaañi ajama de jaay kuy jënd amoon jeew yàlla jee kunu cay wala. wallaay wallaay suma ko wallaay ibnu abdalaay rasuli nabi. direm be moo réer mu diis ko yàlla ak nabil karimo ki moo ko mën a def. wallaay wallaay suma ko wallaay ibnu abdalaay rasuli nabi. bari mu jëfan